kaddu gi sant yàlla gannaaw bu mu ñu mayee ñu fekke waat weeru koor gi fekke waat ko te tal ko am wérgu yaram gu mu ñu mayee ñu mën ko woor ba mattali ko waaye tamit di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne amoon nañu yéene matul sart gi di koor gi yàlla natoo leen wérgu yaram gi tax mënuñu ko matal yal na leen yàlla may tamit yoolu koor di nuyu imaamu Grande Mosquée waaye jaarale ci moom tamit nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada gi ci réew mi ngir seen taxawaay ci lépp luy jàmmal Sénégal seen taxawaay ci lépp li nga xamante ne mu ngi ñuy andil jàmm ak booloo ci biir Sénégal waaye tamit di wax ne ci bés yi ñu génn sénégalais yépp wone nañu dal wone nañu njàmbaarte ci jaamu yàlla gi ci muñalante gi ci jàppalante gi rawatina ci ñi nga xamante ne yàlla natoo leen naw gi doole ci koom-koom wala ci leneen weer wi tamit tax nañu mën a wone suñu booloo suñu bennoo fii ci biir réew mi wone ne que way gëm yépp ak fu ñu mën di bokk am na lu ñu bokk muy nawlante muy jàppalante waaye bennoo tamit doon benn njaboot li am solo nag mooy weeru koor gi jeex na waaye lii nga xamante ne wane woon nañ ci njàmbaar muy góorgóorlu ci jaamu yàlla gi gën ci góorgóorlu gën ci farlu gën a jàppalante gën a taxawante ñu wéyal ko ci li weesu weeru koor gi ci suñuy jëf ci suñuy kàddu waaye ci suñu nekkin ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal Sénégal ak sax ci biir àdduna naa ci profito nag am xalaat am ñeewantal ci ñëpp ñi nga xamante ne yàlla natoo na leen ci seen bakkan waaye mu natoo leen tamit ci ay gaañu-gaañu fee ci Casamance ci fan yi ñu génn ci li nga xamante ne daan na fa xew di tamit ndokkale ñëpp ñi nga xamante ne bokk nañu ci beneen diine waaye ñoo doorandoo summaroo koor gi te lii di wane ne rek kenn gi yàlla ga la ñuy jaamu te diine gi tamit ngir gën a mën a jàppalante gën a mën a taxawante gën a mën a nawlante ci biir réew mi ci booloo googu nag ci bennoo googu ci la ñuy gën a woo ñëpp ñu gën ci wane sensu responsabilité ñu taxawoo taxawaay googu yi jëmal suñu réew mi ci kanam ci wóoluwante waaye tamit ci dogu gu mat sëkk yal nañu yàlla may li ñu ko jaamu ci biir weeru koor gi ak suñu koor gi mu nangul ñu ko waaye tamit mu gën ñoo xiir ci boppam ci lii nga xamante ne wone nañu ko te ànd ceeg farlu gu mat sëkk yal nañu yàlla may lii nga xamante ne jaamu nañ ko ci biir réew mi yépp mu nangul ñu ko def jàmm ci biir Sénégal def jàmm ci biir àdduna waaye tamit sàmmal ñu Sénégal sàmmal ñu Sénégalais yépp salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah kon loolu doon kàddu yi nga xam ne